Malik sa ataay di na yolom de ataay di na yolom sa ataay dem dafa wax xat dem dama fanaanoo xol bi tàkk ba bër set dimbali ma si waay yow it dimbali ma si man mag laa dama may tension. ok père dinaa ko yolomal amul benn problème. waaw kay na yolom rek comme ça su ma añee ba pare rek teg ko ci kaw tey sa yaay ginaar lay togg de cuisse de poulet kokoriko. ci sam papa ak bëgg ginaar. ku bañ ginaar ginaar rek. waaw kay yow Malick sànq maa la dégg ngay wax téléphone ba naan Saint Valentin xam nga lu ma lay yëgal gis nga li nga def daaw su ñaaree doo fanaan ci kër gi. papa lu ma def nag. jour Saint Valentin bi si suba nga fi génn ànd ak sa benn gel man li ma ci metti mooy sa ñetti gel ñëw na fi sa ñetti gel. man ñett yi sax mettiwuñ ma ñett yi mettiwuñ ma man Aïcha moo ma ci metti Aïcha ndax Aïcha Saint Valentin bi la la meree ba kooru daaw bi indilu ma suukaru koor. su loxo yaay nandite suukaru koor daal nga ciy carte yow. non papa Aïcha mooy numéro 1 xam nga rek dafa am nu mu fa demee woon quoi yaa ma gën a xam. loolu nag gis nga bu amaatee rek dama lay rey nga dee. Malick bul yàqal may paawaay. bu ñaaree say bagage si biir nga koy fekk doo fi fanaan yéen xale yu góor yi da ngeen a tàmm lu bon doxaan rek. allo salaamaaleykum alaaji xaali. alaaji suluxu fay ma sama bor gi yàgg na trop waaye. waa xaali xanaa balaa ngaa fay ko bor nga nuyoo. nuyoo ma laa wax maa ngi di ñëw sa kër nga fay ma sama xaalis. non dama dem voyage nekkuma kër ga xaali. maa ngi ba Afrique du Sud dëkku Nelson Mandela.